mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan tey ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy ci station bi nga xamante ne moo féete fii ci wàllum Wakam ba tax na nag tey li ñu leen indil ci wàllum reportage nekk loo xamante ne day porter aussi actualité tabaski bi tey nag ñu ngi gis ngeen ko lu mu guddi ñun nag ñu ngi ci mbir mi di leen di toppal ñi nga xamante ne depuis si bëccëg bi ba tey jëlal leen li nga xamante ne mooy tailleur yi mais aussi les salons de coiffure mais aussi ñi nga xamante ne mooy jaaykatu xar yi ñooñu depuis si suba wax nañ ñu seen xalaat ak ñoom naka lañ dundee tabaski bi da ngeen koy seetaan ngeen xool li ñu leen andil depuis ce matin ak les transactions yi nga xamante ne jot na am ci bëccëg bi aca mbokku téléspectateurs yi ñu xool ko ñëwaat. ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy ci stade municipal bu Wakam nara amal li nga xamante ne nag mooy ab waxtaan ak ñi nga xamante ne ay jaaykatu xar lañ nekk fii nii ci peggum stade bi ñu bëgg a xam exactement sëriñ bi naka nga tudd ak nag fan nga dëkk exactement. salaamaaleykum ça va. yaa ngi si jàmm Xaasim laa tudd quoi. Xaasim waaw Xaasim naka. Xaasim Diouf. Xaasim Diouf yow sama mbokk. oui gis nga. depuis quand yow yaa ngi yëngatu ci li nga xamante ne moom mooy jaayum xar quoi. waaw ça fait 3 ans. 3 ans ñooy fii si dara bi di jaay xar quoi waaw. ok li ngay jaay xarum yar la wala li nga xamante ne day doon xar yoo xam dañ leen di sàmm ba heure bu jot. non des fois da ngay am xar yar des fois da ngay am xar bu ñu sàmm ba pare quoi da ngay jënd waat ñëw jaayaat quoi. waaw mais am na yoo xam ne ñoo koy yaral suñu boobu quoi. waaw. yow maanaam ci kañ nga commencé di yar xar. waaw xapaatale ku ma quoi parce que man dafa teel dugg sama bopp quoi. waaw ci événement rek ngay jaay wala ci lu dul. non pas événement sax événement damay jaay ak leneen ak leneen damay jaay tamit quoi. waaw. mu daal di am solo bu baax tey su ma la waxee prix yi naka nga koy évaluer maanaam xar bi nga gën a mag ñaata nga koy jaay ak bi gën a ndaw ñaata nga koy jaay. ça dépend si xar bi ngay bëgg rek. ça dépend si xar bi ngay bëgg rek quoi waaw. am na exemple ban prix. exemple lu fi gën a prix bu si gën a mag moom moo koy jaay 450 quoi. waaw. bi si gën a ndaw. bu si gën a ndaw ay 150 100 waaw. yu 450 ak yu 150 yi ban ngay gën a sentir sa bopp ci jar bi. non si yu ndaw yi laa gën a sentir sama bopp quoi parce que bu mag pour nga jaay ko bu jamono ji day métti quoi waaw. lu ko waral loolu ren la kese lay métti wala à tout moment lay nekk. boo xoolee nag à ce moment nag fu réew mi toll nii loolu instant yi ren bii lay gën a métti quoi. waaw ren bii moom gaañ xar yi moom dafa xaw a taxaw quoi. waaw métti na trop mais sant yàlla bu baax a baax. guddi gee bëccëg bi ban instant ngay gën a jaay. guddi bi mooy gën a kii quoi. bu suuf seddee quoi am na ñoo xam ne dañuy doxantu ñëw jënd quoi. waaw est-ce que li ñuy wax ne maanaam tabaski bés bi nu muy gën a jege la xar yi di gën a wàññeeku loolu am na. waaw loolu tam am na parce que des fois doo fi jënd ay xar ba benn heure bi tamit comprendre après nga bëgg ko yóbbuwaat sa kër day xaw a métti moo tax da ngay baissé prix pour mun a am si la kii sukkandikoo quoi. waaw loolu moo tax quoi. am ñoo xam ne dañuy bàyyi ba dernier mois mooy loolu mais ñun daal sant yàlla quoi ñun suñu xar yi mën na bu yàgg. waaw pour une dernière question ñaata xar nga indi woon ak ñaata des. instant andi woon naa 30 mais instant yi 3 rek moo si des quoi. ok kon macha allah. macha allah ñaa dañuy yóbbaale benn bi. waaw amul benn problème. acca looy tàggatoo. non maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp quoi parce que fii moom année bi moom ñëpp jàpp na si jaay bi quoi. waaw tusu waa koñ bi quoi soo na leen mais dañuy sant yàlla rek. may delloo ziar. naka tur bi sant bi foo dëkk. may tudd Xasanatu Diallo dëkk Mérina. depuis kañ nga commencé nekk ci tailleur. mat na 10 ans. waaw mat na 10 ans. depuis 10 ans. yeah. léegi tabaski bi d'abord naka nga gisee maanaam ban modèle moo gën a maanaam soxal client. ay taillage ay robe jël na lafaya bi pirxa bi ay robe yi daal. léegi maanaam góor ñeex jigéen ñi ñan nga ëpp ñi ngay ñawal. damay ñëwal góor ñu ñëwal jigéen. lépp dañ ñuy ñëwlu. mais xam nga comme si tabaski bi nii ay góor yi daanaka ñooy gën a ñëwlu. ñoom dañuy ñëwlu bu baax mais comme korité bi nii duñu ñëwlu lu bëri. je pense mais tabaski bi dañuy gën a ñëwlu nag góor yi. léegi maanaam bu fekkee ci côté maanaam tissu ban tissu nga gën a di tiimu di ñëw. tabaski bi moom lafaya bi pirxa bi ak mbaseris bi daanaka jesner bi moom bëreetul nag. parce que xaw ma lu mu seer moo tax xaw ma loola daal mais en tout cas xam ni ñoom xam mais dëkk bi tam am xaalis. en fait da ngay ñëwal tamit nit ba sonn mu la yorul tamit en fait xam naa loolu yëpp mooy tax ñuy wàññi pour jesner bi dafa seex. moo tax xam naa ñiy jël lii bi mbaseris bi en fait. ban heure ngay xëy ban heure ngay wàcc. man maa ngi wàcc fii 6 heures du matin. ma dem tëdd bi ay 10 heures ma yeewu ñëwaat fii. vraiment métti na daal. borom jëkkër nga wala célibataire. non célibataire la. ok dama bu la bëggoon laaj sa jëkkër nan lay gisee loolu maanaam comme guddi nga ñëw di fay mais lan ngay wax mbokku téléspectateur Jama TV yi lay seetaan. Jama TV en fait Jama TV sama télé la en fait ndax bu ñu ko doon tijji sax demoon naa jour boobu. ndax jabar borom télé bi sama xarit la Aïssatou. sama xarit bu baax a baax la. ok
n'est-ce pas waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax te may jëfal jabaram Aïssatou dama ko doon wuri mu ngoog moo lay caméra noonu. mooy caméra ni waaw jëw Aïssatou dama ko doon ñëwal waaw dama ko doon ñëw day ñëw fii nag waaw looy tàggatoo. maa ngi naan ni maa ngi ñaanal ñëpp tabaski jàmm ak salaam. yéen a ko gisandoo gannaaw bi ñu jógee fi nga xamante ne moom mooy ca marché Ouakam ci Terre dañuy ñëw fii ci Comico yaay booy ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay Cheikh. gannaaw buñ la santé nuyu la tur bi naka la exactement. waaw man maay Salimata Lay dëkk Comico villa numéro 22. yaay booy kañ nga commencé yëngatu ci njaay. waaw njaay mi nag xaw naa cee yàgg macha allah parce que loo am 25 ans yu teg yàgg nga ci. jaay bi naka mu ak circonstances yu pénible yu métti yi noo koy surmonter. waaw sant yàlla rek bu ñu yàlla mayee ñu fi am wér ak fekkeek tal lépp luñ ci teg rek dañ naan bénéfice la macha allah ku ne xam na ne réew mi metti na fi mu ne nii mais sant yàlla rek waaw sant yàlla rek. jaay ci événement ak jaay ci lu dul événement boo ñuy defaral comparaison lan mooy différence. waaw njaay ci événement moom événement man dama leen di wax ne période la. man du loo xam ne dama koy def priorité man sama njaay dama naan njaay bi nga xamante ne avant événement la wala après événement man moo ma ëppal solo parce que boobu client bi dafa naturel ñëw ci yow tout le temps da ngay gis client yi ñuy ñëw naturellement bii nag peut-être dañuy ñëw benn mouvance lay doon pour quelques jours après ñu disparaître dootoo leen gisati. tey maanaam Diama TV ñëw seet si la ci sa diwaanu bërëb tey maanaam boo ñuy wax li nga xamante ne mooy bu njaay amee maanaam ci xew yi la comme tabaski ak ci lu dul xew kañ ngay gën a sentir client yi. waaw man nag mooy li ma la wax léegi rek man bu dul tabaski damay sentir sama bopp ci njaay mi parce que macha allah ñi nga xam ne dañuy xew ñi ngénte mariage yi affaire yooyu waaw man ñooñu ñoo gën a nekk sama priorité. waaw tabaski bi peut-être événement la rek bu ñëwee nga dugg ci en mouvance jaay ci après mu jeex. boo ñuy limbal ñiy ñëw commande ak ñi nga xam ne dañuy ñëw ba fii jënd ñan ñoo si ëpp. waa ñii ñëw jënd si fii ñoom ñoo ëpp waaw. est-ce que am nga ay plateformes yoo xam ne si ngay jaayee comme ay Instagram WhatsApp Facebook WhatsApp TikTok yooyu noonu. non man nag kii plateforme yi duggaguma ci. waaw maa ngi door di commencer di wut ay kii ci TikTok bi mais xam nga amaguma nombre pour jaay. lan moo fi gën a dox. fii nii man li may gën a jaay voile ci la bokk vax ak brodé Autriche ak brodé voile waaw moom moo ëpp ci li may jaay man ak bazin riche bien sûr bazin riche waaw. maanaam est-ce que am na ñuy jënd ba pare ñawloo fi. waaw am na ñuy jënd ñawloo fii parce que am na sama dëkkandoo yoo xam dañ ñëw jënd tissu ci yow jox la nga ñawal leen waaw. tey ñu am mbégte di la doon dalal fii nii pour nga wax ñu suñu xalaat tabaski bi ban message ngay lancé. waaw tabaski bi li may lancé rek mooy comme alhamdulilah campagne nañ ko ci jàmm rek moo am solo parce que leneen lu ci ñëw rek détail la ndaxte am na ñoo xam ne fekkewuñ ko am ñoo xam ne macha allah ñu nga tëdd ci lali hôpitaux yi ñoo la ñu tëdd feneen ñooñu taluñu am njaay wala ñu tal am jënd kon yow mi yàlla may nga am ko wér ba mën a taxaw di jaay fi mu ne sant yàlla rek loo ci am rek bénéfice la sant yàlla waaw. gannaaw looy tàggatoo gëm naa ne bitik bi léegi suñu bitik la ñëw rek di sol di dem looy tàggatoo. dëgg la macha allah Diama TV sama yëf la li ñuy wax sama yëf la waaw man foofu dama faa bokk wax dëgg yàlla macha allah di leen gërëm di leen sant wax dëgg yàlla parce que dalal bi ngeen ma dalal foofu am na solo waa te am na lu bëri lu mu def sama liggéey macha allah parce que ni may demee Diama TV tax na ñu bëri mère Sadi ji fi mu ne defe naa biir Wakaam ñi ko xamatul bëriwul ndax grâce à Diama TV kon nag dama leen di gërëm di leen sant wax dëgg à travers Ndioufa madame Diarra mi nga xam ne moo booleeg Ndioufa ba mu indi ma fa wax dëgg yàlla Cheikh ma di leen gërëm directeur vraiment nga xam ne macha allah simplicité bi mu àndal nga xamante ne wax dëgg yàlla boo ñëwee tu te sens à l'aise quoi doo ñëwee vraiment doo am benn stress da ngay def li ngay def macha allah doo ci am benn stress kon nag dañ koy gërëm te loolu lépp moo ñu ko yombalal ndax bu ñëwee mu tegoon ni mbagg tamit day xaw a metti mais sant yàlla alhamdulilah ñuy gërëm Diama TV yëpp di wax ne ca kaw ca kanam Diama TV. macha allah yaa kontaan nañ téléspectateur de la télévision Diama TV tey ñu ngi fii nii fi nga xamante ne mooy Comico ci biir Wakaam seet si benn ku jigéen koo xamante ne avant tout d'abord dañ leen di bàyyi moom mu def une brève présentation soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi leen di fay bu baax a baax di nuyu ñëpp
di ziar ñëpp voilà man maa ngi tudd Ndiaye maa ngi fii Wakaam Cité Comico voilà yor sama salon waaw di liggéey daal voilà. Ndiaye naka tur bee Ndiaye wala sant bee Ndiaye. Diouf laa sant. kon sama doom baay. waa gis nga. su ma doon jigéen dinaa neexalee too fi de parce que sama doom. waaw loolu moom dëgg la su boobaa doo fay dara. D'abord c'est très important li ñu la bëggoon laaj tey mooy depuis quand nga commencé ibbi li nga xam mooy salon de coiffure. yàgg na nag dama yàgg si métier bi trop sax du tey ëpp na su matul 20 ans ëpp na ko vraiment waaw. chaque métier daa am ñoo xam ne dañuy yeew rek mu nekk si ñoom ñii mu am des références ou des idoles yow da nga am référence boo xamante ne moo tax nga dugg ci mbir mi ou c'était une passion personnelle. passion personnelle la ba pare don la ci man. waaw depuis à bâge la bëgg létt voilà. su ma la waxee ban létt mooy sa létt préféré looy wax. waaw man nag létt mooy sama kii moom laa gën a mën moom laa gën a tàmm létt voilà. ban modèle. lépp mèche tresse renversé lépp daal mais nag foo ma woo nag ma wuy la. bu doon fecc daal fu ñu la baakee nga wuyu. léegi ban mooy létt bi nga xamante ne moom nga jàngee létt exemple. renversé mooy comme ñëpp rek fi ñuy jaar renversé fa laa jaar commencé après di létt ay mèches ak yooyu noonu. ok Ndiaye su ma la laajoon tey événement ak lu dul événement ban nga siy gën a gis sa bopp en matière de ñi nga xamante ne mooy clients yi. non man nag vraiment bu nekkul événement moo ma gënal foofu parce que événement dafa metti gis nga ñëpp ñu ngi toog xam nit ñi di la woo partout bëgg a léttu xam nga rek c'est compliqué dafay metti doo nelaw yu doy vraiment ñun moom gaa duñu fanaan salon mais dafa metti voilà. ban heure ngay commencer ak ban heure ngay wàcc. man maa ngi commencer 6h30 di wàcc 2h des fois ma wàcc 3h moins mais man duma fanaan salon. ni ñuy wax dinaa nelaw tuuti pour que ma mën a ñëw reprendre. voilà est-ce que mën nga gëm a létt nit ba mu jeex te doo xool. bien sûr mën naa ko. est-ce que su ma la ko testé tu peux faire ça. bien sûr. ah bon. ouais. li télévision la. waaw. ok est-ce que ça arrive souvent ay jigéen wala ay góor ñëw di léttu fii. si ça m'arrive des fois waaw. doo si am benn complexe. non awma si benn complexe sama liggéey la. sama liggéey la. wat moo gën a yomb létt lan moo tex maanaam doo wat yow tamit. jàngaloon nañ ma ko. mais comme kiiwuma ci comme soriwuma ci moo tax bëgguma ko def. voilà mais jàngoon naa ko nag quand même. li ngay maanaam teg ay greffage ak li ngay létt loo ëpp. li may létt moo ëpp waaw. cheveux naturel bi mu xew ba tey wàññiwul degré liggéey bi comme mu xatal affaire yi comme nga bañ si génn. non boobu day fekk yow li ngay def rafetul baaxul ñun macha allah suñu létt ku ko gis day xam ne ñun ñoo ko létt waaw parce que dañ lay létt lu rafet lu set macha allah ba footu nañu laaj la ko. ñaata ngay am par mois. amul na bëri. bàyyil question bi ngay. non ñaata ngay am. non loolu kenn du ko posé. ñaata ngay fay sa am. non sama employé moom loolu c'est secret entre. après nangu nga ma laaj lay ah. nangu nga ma laaj de ñaata la ñuy. non jaru ko. jaru ko ma bàyyi si biir quoi. waaw c'était un plaisir ñu am ak yow benn interview bu ndaw ana lan ngay tàggatoo ak mbokku téléspectateur Jama TV la doon seetaan. maa ngi nuyu waa Jama TV merci beaucoup si déplacement bi ngeen déplacé wu ñoo fekk ma sama liggéeyukaay ma kontaan trop ci loolu vraiment maa ngi leen di remercier di remercier sama famille sama yaay tout le monde quoi sama doom yi ak sama employé Adèle Binta ñoom Fatou tout le monde Mariama sama doom yi ñoom ñëpp vraiment maa ngi leen di remercier depuis bi fête bi ñëwee ba léegi ñoom ñëpp dañoo ñëw pour jàppale ma vraiment kontaan naa si yéen sama gars yi. merci beaucoup on est content merci beaucoup. tey ñu ngi fii nga xamante ne juste à Ouakam cité Comico ñëw seetaan koo xamante ne lui aussi maanaam day def wàllam ci wàllum tailleur gannaaw si événement yi ñu nekk dañ koy bàyyi mu nuyu wax téléspectateurs yi laataa ñëw woyal waxam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw maa ngi leen di sant. naka tur bi ak fan nga dëkk exactement. Mbengue Pierre maa ngi dëkk fii Comico yàgg fi trop da yëngatu ci wàllum ñaw
waaw. su ma la nee depuis quand nga commencé di exercer li nga xamante ne mooy métier tailleur loo may wax. oh yàgg naa ci nag maa ngi ci depuis vers les années 1987. waaw. waaw. lu ne métier bu ne day am ñoo xam ne da nga si am ay référence wala idole ba tax nga dugg si yow passion personnelle la wala da nga si am maanaam ay référence. non xam nga ñun dañoo jóge bi ñu jógee kaw ga bi ñu ñëwee fii rek après dañ ñoo orienté ci métier bi. donc bi ñu ñëwee aussi comme que dañu jàngaloon àll ba dóor waar ak ñàkk jëriñu ñamee dóorante waaw ca la ñu nekk daal ñu jàng ko ba mu mokk donc xaar yàlla sax lañ ko jàngee bañ ko jàngee ñëw fii nag am na yoo xam ne ñun ñoo ko mëtali suñu bopp waaw am xam-xam du doy liñ lay jox après leen di yaa koy utali sa bopp waaw. maanaam da nga doon jàng di ko def wala da nga bàyyi jàng door si def. non da nga bàyyi jàng pare door ko tàmbali waaw. naka ngay dundee maanaam tailleur si événement ak tailleur ci lu dul événement. waaw mais xam nga dañuy faral di wax ne tailleur rek la mën a doon événement mbir la boo xam ne dañ koy dund ak coono mais gën lañu mais tailleur su fekkente ne sa loxo set na doo xool événement ak ñàkkuma événement waaw. li ngay ñawal ci góor ak lu jigéen lan moo si ëpp. jigéen góor ñi daal moo ma gënal fu mu toll nii parce que man ci événement góor ñi ñoo ëpp lu ñu ñëw moom laa gën a taamu parce que jigéen bi coono da ci bëri waaw. ban modèle nga xam ne boo koy ñaw da ngay sentir ne man tailleur la maanaam sa modèle de préférence quoi. xam nga modèle est-ce que am na ci parce que là booy ñëw man ci yëre tubaab sax ci laa gën a nekkee à l'aise mais xam nga jamono dafa dox fu mu toll nii ba tenue yu jógee à l'étranger moo bëri ba fu mu toll nii dañuy boole yi yëre tubaab yi ak yëre olof yi mais yëre tubaab moo doon gënal waaw parce que moom laa li ma jàng moom moo ëppoon li may liggéey daal. ok ñaw yu tardé maanaam réaction des clients et consorts noo koy dundee est-ce que yaa ngi mën a supporter sama ñaw parewul jox ma sama maanaam li mu la joxoon et consorts nooy dundee loolu en tant que tailleur ci événement yi. waaw xam nga dañuy maslaa ak ñoom rek parce que gis nga ki ngay jël ñawam mu tardé tey amaana démb defal nga ko loo xamante ne xëy na bett na ko xalaatul woon ni sax kii neewul événement mais faj na sama gàcce comprendre nga taxaw ko ba mu mbiram sotti mais tey événement su taxee mu war a guuxal la benn mer rek su boobaa xool day jóg te xool su jógee rek nga nettati ko li nga dund ak moom démb su boobaa gàcce dab ko su boobaa day naan kii dafa néeg nii mais dafa fekk xoolal defal nga teraanga goo xamante jiyal nga ko teraanga goo xamante ni war koo fàtte mais événement dafay tax benn fan dafay tax mu fàtte li nga xamante defal nga ko teraanga bu yàgg boo xamante ne waru koon fàtte donc compréhension rek moo war a daw diggante tailleur ak client waaw. avant dernière question est-ce que mën nga gëm a ñaw tissu ba mu jeex. waaw loolu de am na sama benn xarit boo xam ne aay nañ trop waaw sama benn xarit ndeysaan sama paa bu baax aay nañ trop waaye nag yàlla dafa def nag fu mu toll nii comme da jëm na mag mu génn réew tax muy dem toog dëkk ba waaw. lan mooy doon sa maanaam mu jëm kàddu ci télévision Diama TV ak nan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy say client waaw di gërëm client yi parce que dañuy faral na wax client su amulee rek tailleur du fayeeku waaye nag client yi nañu xam ni tailleur su amul woon rek kenn du génn ci buntu këram donc nañ ñu delloo njukkal te gërëm ñu sant ñu ànd ci jàmm ak ci jàmm te ñaan gune yi nga xam ne ñu ngi roy ci ñun ñu góorgóorlu ci métier bi parce que métier bi fu mu toll nii ñu ngi koy yàq waaw métier bi moom fu mu toll nii amaana boo xoolee rek xale yi jànguñu ci métier ba mu ñor te am na ñoo xam ne dañu ñëw jógee ci amuñu problème sax rek mais ñoom dañu ñëw këf métier bi ci góor ñi waaw te loolu it neex na góor ñi yenn góor ñi daal ci ñooma waaw. ñu ngi lay gërëm di la sant. maa leen di gërëm di leen sant waaw di leen ñaanal yokkute waaw yàlla may leen ngeen yegg ba fu ngeen bëgg télé bi yegg fa jërëjëf. yéen a ko gisandoo j'espère bien am ngeen si ay jàngat mais aussi di leen di wax ne ñi nga xam ne ñooy tailleur yeeg coiffeur yeeg ak ñi nga xamante ñooy jaaykatu xar yi wax nañ leen ñoom seen xalaat mais yéenay xool retour bi lan la mais gëm naa ne ñoom ils sont braves wala elles sont braves parce que ku si nekk wax nga li nga xamante ne moom nga gisee tabaski bi prix bi cher na am seerul ñoom répondre nañ à travers ñoom différents types de questions duñ def lu dul leen di wax ne baal leen ñu àq ñu baal leen ñu juleex subax jàmm ci li nga xamante ne mooy Aïdel Kabir bi Aïdel Kabir nag di bésum tabaski ba tax na mu ngoog gis ngeen ko ñëpp a ngi dem di ñëw parce que tey dafa nekk une transaction humaine circulation bi yëpp da ngeen koy noté ba tax na mbokku téléspectateur di leen wax nañ ko fekkee dëwën ak dëwën di ziare suñu caméraman bi mais aussi notre DG préféré di leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allahu rabi sur Diama TV merci beaucoup.